bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi bii mooy bindu juróom-ñetteel bi ci bind yi nga xam ne ci la ñuy chara téerib xilyatu taalibil ilm. ñi ngi woon ci fi muy waxe ne kun ala jaadati salaf as-saalih boobu la ñuy jël tey. mbir mi njëkk miñ war a sàmmonteel pare na ca muy ñu gëm ne xam-xam ak jaamu yàlla la. kon nag jaamu yàlla ga dafa war a am ñaari charte. ba ci njëkk mooy sellal, ñaareel ba topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag mu ñëw ci deuxième mbir mi nga xam ne kii sàkku xam-xam war na koo làmboo. nañ xam ne yii muy wax nii rawatina yii mu njëkkee moom dafa mel ne baas la ci sàkku xam-xam bi. ki nga xam ne mi ngi sàkku xam-xam te defagu ko jaamu yàlla kooku mi ngi yàq taam te it la muy def yàlla du ko ca fay ndax sellalul yàlla taxul muy def. kon la ci ëppagun solo ci nit ki sàkku xam-xam mooy mu taxaw foofu ba réglé ko ba pare yéenim sell ba mu gëm ni bépp waxtu wum ci defati woowu jaamu yàlla la lu muy jaamu borom bi la. ay wuti diplôme ak wuti liggéey ak yooyu yëpp taxatul muy def waaye ngir sàkku xam-xam ngir yàlla gërëm moo tax muy def. bu loolu paree nag mu ñëw ci ñaareelu mbir mi mu ne kun ala jaadati salaf as-saalih. kun ala jaadati salaf as-saalih nekkal ci yoonu salafu saalih. jàdda mooy yoon wu yaatu yoonu mag wi moom la ñuy tuddee xàll. jàddatu salafu saalih mooy yoon wa salafu saalih jaaroon. moo tax mu ne kun nekkal salafiyan kuy topp salafu saalih te loolu mooy saxaaba ya taabi'un ya atbaa'u taabi'in yi ak ña topp seenu yoon. ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tagg naan xayrul quruni qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Imran mi riwaaya xadis bi di sikki sàkka ndax yonent bi wax na summa alladina yalunahum ñett yoon wala ñaar yoon la ko wax. loolu mooy saxaaba ya mooy qarni mooy qarnam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ña ca topp mooy taabi'un ya ña ca topp mooy atbaa'u taabi'in nga xam ne ay imam Malik ak ñoom ñëpp ci lañ bokk. ñooñu ñooy seekal yi gën ci seekal yi. loolu nag bil jumla la ñuy wax. amma fardan bil afraad maanaam kenn yi nit mën naa ñëw ci yeneen seekal yi ba pare gën ñenn wala kenn ca ña ñëwoon ca seekal yooya. nekkul ne képp ku dund ci ñetti seekal yooyu rek yaa gën ku dund ci yeneen seekal ya ci des déedéet. waaye bu ñu waxee ne seekal yooyu ñoo fi gën mooy ñoo ëpp ñu gën ba pare ñoo gënoon a matale ci wàllu mbaax. beneen seekal bu ñëw ginnaaw yooyu dañ lay gën waaye nag bu dee nag ci par kenn foofa ñu baax ña bari nañ fa lool waaye ci ñi ñëwaat ginnaaw bi it am na ñu baaxit nag ñoo xam ne ñoom it baax nañ lool. mu ne kun salafiyan alal jadd kon nekkal kuy topp yoonu salaf saalih nekk koo xam ne da ngay tege ci yoon wa doo ko jàdd du côté gauche du côté ndeyjoor. loolu mooy lan tariqu salafi saalih yoonu salafu saalih min as-saxaaba li tàmbalee ca saxaaba ya radiyallahu anhum fa man baadahum topp ca ñoom muy taabi'un ya mooy ñi nga xam ne gis nañ saxaaba yi jàngal leen. atbaa'u taabi'in mooy ñi gis taabi'un yi jàngal leen
mimman qafa atharahum ñi nga xam ne ñu ñëw gannaaw saxaaba yooyee te xeeñcu seeni jeexintal mooy topp seenu yoon fii jamii abwaabi diin ci mbooleem bunti diine yi tàmbalee ca pas-pas ya bul fas lu dul la ñooña façon say pas-pas teg ko ñoom ci seeni pas-pas sa pas-pas bu mu wuteeg pas-pasu saxaaba ya bu mu wuteeg pas-pasu taabi'un ya ñooña lañ gëmoon ci buntu yépp gëmal loola say jaamu yàlla na dëppoog ñoom seeni jaamu yàlla saxaaba ya li ngay jaamoo yàlla na fekk ñoom ñoo noonu lañ doon jaamu yàlla ndax ñooñu ñoo gisoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy jaamu yàlla te ñooñu ñoo doon dund diine ji avant kenn di ci rax dara kon heure boo demee ba topp genn jaamu yàlla goo xam ne boo ko seetoon ca saxaaba yi ñoom xamuñu ko loola damuy firi ne ca raxit ma nga topp waaye toppoo ca lu sell la moo tax mu ne fii jamii abwaabi diin ci mboolem bunti diine yi min at tawxiid tàmbalee ci tawxiid muy wéetal yàlla ñi ngay wéetale yàlla wàllu pas-pas la nga cay gëm ne dëppoog ñoom saxaaba yooyee nañ ko fase woon wal ibaadaat ak jaamu yàlla yi say jaamu yàlla na dëppoog ñoom seeni jaamu yàlla wa naxwiha ak yu mel ne yooya moo xam kon jaamu yàlla yaag jëflante yaag jikko yaag yépp nit ki da ci doon ab salafi looloo tax baat bii muy naan salafi laa loolu wërta doon rek loo xam ne nit ki daf koy tuddoo waaye lu muy jëfe la ay jëf moo koy wane bu dee jëf yee ñëw na gëm-gëm ba ñëw yépp dëppoog saxaaba ya lañ gëmoon kooku salafi la moo xam nang mi ngi koy wax moo xam waxu ko waaye bu fekkee ne nit ki da koy wax it te fekk jëf yi dëppoowul wala gëm-gëm yi dëppoowul booba it du salafi da koy woote woo kon mbir yooyu du ay tur yoo xam ne pour nit ki naan man fii laa bokk ñuy askanale seeni bopp waaye ay engagement la engagement maanaam nit ki dafa jël engagement ci boppam ne man dama bëgg a doon ab salafi mooy koy roy saxaaba ya ak taabi'un ya ak atba'u taabi'in ya ma aw ca yoon wañ awoon di dégge diine ji ñoom nañ ko dégge woon ci wàllu bunt yépp nag ci tawxiid lañ gëmoon lay gëm nañ doon ko dunde laa koy dunde ci jaamu yàlla noonee laa koy defe ci jikko ci lépp kon nag bu nit ki jëlee engagement boobu kooku engagement bu rëy rëy la bu ko matalee rek day daal di bokk ci ñi borom bi tabaaraka wa taala di tagg ndax bi mu taggee muhaajiroon yeeg lansaar yi da caa taggaale ñiy ñëw seen gannaaw te topp leen ci ak rafetal dane wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar daa cay teg walladina tabauhum bi ihsaan ña topp ñooñe nag ci ak rafetal kon képp ku topp saxaaba yaag taabiun yaag ñu mel noona ci ak rafetal mooy nañ yoon wañ jaaroon nga jaar ca kooku yow yaag ñoom a bokk waaye boo nee ca laa bokk nag ca ña leen di topp te fekk toppoo ca kooka bokkoo ca mooy loolu day tolloog ki naan man sunna laa topp te fekk ay bidaa la topp kooku da koy woote woo rek waaye bidaa bokkut ak sunna ki topp sunna daa war a bàyyi bidaa tey néew na nga gis kuy dund ay bidaam sos ay bidaa wala mu fekk ñu sos ay bidaa mu topp ci lu dul boo ko laajoon danaan la moom sunna la topp boo ne ko ndax yow yaa ngi topp sunna danaa la waaw du nangu sax kenn génnee ko ci waa sunna boo ne ahlu sunna danaan man ci laa parce que waa sunna laa dëgg la gëm na alquran gëm na sunna gëm na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye daa nanguwute topp sunna dong maanaam daa am ci sunna ay buntu yoo xam ne nanguwu koo topp loola tax nag moom daf koy woote woo waaye nag bokkatul dëgg-dëgg ndax daa bokk ci buntu yi ëpp solo muy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci digal gim ñu digal ñu bàyyi bépp bidaa léegi nag nit ki ne man nag bidaa yooyu moom duma ko mën a bàyyi di wuti layam di teg bidaa bu waay andi rek mu daal di koy accepté naan bidaa bu rafet la di ko jéem a layal kooku day nax boppam bu nee ne moom sunna lay topp parce que daa wuuteeg sunna ci boppam te bidaa bu doon ne sax benn bidaa dong la juum
dugal ko jàpp ne loolu sunna la nga xam ne dafa juum ci nim taxriije bidaa bi loolu kooku njuumte rek la kooku moom njuumte kese la dañ ko koy nangul waaye nag ki nga xam ne moom buntu bidaa ci boppam la dem ubbi moom bam ne nga lañ mu daal di accepter bidaa yi mën a accepter ay bidaa yu dul jeex ba pare nag ne mi ngi ci yoonu sunna dañ koy laaj waaye lan mooy yoonu sunna ndax xam nga ko bu doon ne xam na ko dana xam ne kon bidaa yi bokku ca kon kooka daf koy woote woo noonu woote woo googu am na ci baatub sunna noonu la woote woo googu amee ci baatub salafiya du loo xam ne nit ki day toog rek naan man salafi la waaye lu ñuy dund la ay gëm la maa ngi da ngay gëm ne yow da ngaa tënk sa bopp ci alquran ak sunna ci diggiinu saxaaba ya waaw léegi nag nit ki bu fekkee ne dafa tënk boppam ci alquran ak sunna ci diggiinu saxaaba ya waaye ay jikkoom moom wuuteeg lool jikkoo yi ñooña kon man na ne moom salafi la ci buntub aqida ci pas-pas waaye du salafi ci ay jikko kon loolu lu jar a bàyyi xel la mu ne mutamayizan biltizaami asaari rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mutamayizan mu nekk ko ràññeeku biltizaami ci taqoog asaari rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam asar yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xadiis ak yëpp day dugg foofu mooy lépp luñ jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay wax wala ci ay jëf wala ci loo xam ne moom moo ko saxal mooy xadiis rek wa tawdifi sunan ala nafsik mooy sunna yi nga dundal ko nag ci sa bopp xanaa da nga koy jëfe doo nekk nit ko xam ne da ngay jàng xam xadiis yi waaye daal di bàyyi noonu mu jàll nit ki pour mu nekk ala jaddati salaf dafay boole xam ak jëfe du yam ci xam mbir mi waaye day boole moom ci boppam li mu xam mu jëfe ko bu ci dollee nag woote ca nag booba nag mbir ma day daal di mat kon ku yàlla nar a defal tawfiq ñett yooyu la lay baaxe ba ci njëkk mooy xam kooku jàng koy joxe ñaareel ba mooy jëfe kooku yar sa bopp moo koy joxe nit ki gëm li muy jàng gëm ni moom jàngul rek ngir ñu ne borom xam-xam la wala ñu boole ko ci ay classe wala yu mel noona waaye dafay jàng ngir jariñ boppam parce que jëf yépp ay tuyaaba la ca yàlla teg moom xam na tuyaaba yooyu mu yéene ko boppam jëf yooyu ñooy àggale nit yi ci garaat yu kawe ci àjjana te moom ci garaat yooyu la bëgg a bokk yu kawe ya fa la bëgg a àgg muy jëf ngir àgg ci jëf yooyu mooy àggale nit ki nag ci garaat yu kawe yi ci ngërëmal yàlla te loolu lay wut kon mu cay course ngir kawe kon day koy def ngir boppam ba pare nag door a ñëw nag ci nit ñi nag mooy di jottali diine yàlla ji ngir nit ñi mën a xam ba mën a jëfe ñoom it mën a jottaliwaat booba la mbir mi neex waaye nit ki bu fekkee ne dafay jàng ngir rek doon borom xam-xam noonu waaye moom xam-xam bi sensé wul dara ci moom téewu ko def lam daan def ci yu xaraam yi téewu ko doon ko sàggan téewul mu doon koy yàq waxtoom kooka mbiram amul benn njëriñ mbokk yi nañ taxaw foofu tuuti tawdifu sunan ala nafsik ci jamono ji ñu nekk ñu gis ndongay xam-xam yi jamonoy football bii bu ñëwee moo xam coupe d'Afrique bi ak coupe du monde beeg yu mel noonu nga gis ñenn ci ñi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam ittiwoo yooyu ci supportement commentaire ya joxe temps bu rëy nga gis koo xam ne match si du ko ca raw 90 minutes mën naa toog seetaan ko ba mu jeex ci mbir yooyee noona ànd ak wax ja ànd ak supportement jaral ko lu ne mbokk yi ndax ndongalu ñor xomb koo xam ne xelam ñor na xam-xam dugg na ko kooku dana weesu foofu nag kon
nit ñi moom bu dee ne ña ëpp ca waa réew ma ña ngay daw jëm ca ñooña léeg-léeg da nga xam sabab ba mooy lay waral loola muy nit ki sori xam-xamu sharia bu ko nit ki soree léeg-léeg mu fekk mbir yu ñàkk solo mu def ca temps di ca góorgóorlu ak di ca def effort yoo xam ne dara jëru ko ca waaye kooka dees na ko xaw a jox ngànt tuuti muy lan daa xamul waaye ka xam nag warul woon a yam ak ka xamul qul hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun ndax ñi nga xam ne xam nañ dañuy yam ak ñi xamul buñ yamee rek ki xam musiba dal na ko la ko dal moo di lan mooy lam xam jëfeetu ko loolu doo ngay tax moom yam ak ka xamul léegi ndongal yi jàng xam-xam ñàkk a jëfe li muy xam mooy waral mu demaat ba àgg ci loolu ñépp a xam temps nim seere kuy jàng da nga xam lan moo nekk ci temps ak fan nga ko war a def ak sa temps lim la war a jaral ak góorgóorlu gi nga war a góorgóorlu ci sori yu suufe yeeg yu mel noona defe naa nag ka àgg ci ñor foofa yu mel nii moom nekkul ne moo koy fab bi ñenn ñi nag la leen di jaaxal mooy ñépp dañ caa nekk kon moom ñàkk caa nekk moom baa maanaam ak yeewu la waaw ndax kii jàngi xam-xam di doxe ci xam-xam kooku noonu lay gise ndax moom day gise ne ñépp a ngi ci lii kon ma ne dama caa war a nekk moom daa war a toppe wala dañ ko war a topp moom daa war a bàyyi nit ñi di ko xoolal wala moom moo leen war a jiitu di leen xoolal bis bu yameeg ñoom moom wàcc na palaasam askuma nag bu demee ba ñooñu jiite ko nag nga xam ne lañ def moom ca lay toppaat di dem yow mi nga xam ne yaa nekk ci xam-xam yow la yàlla defal tawfiq ba nga xam diine yàlla ji xam yi yàlla bëgg xam yi yàlla bañ xam yi am solo xam yi ñàkk solo yaa war a jiite di xallu yoon wi nit ñi bu leen seytaane nar këf nar leen a man yow nga taxaw di dox digganteem ak nit ñi pexe yooyu seytaane def pour fabbiloo nit ñi ci tudd yàlla ak julli yow nga taxaw baare ko yàq ko wan nag lii du dara lu dul pexam seytaane donc moo leen ciy nax waaw bu dee nag yow ma war a aar jur gi aar maanaam sàmm mi bu doon cig jura laa dama koy misaal cig jur sàmmkat ba nga xam ne moo war a sàmm jur ga bu fekkee ne moom ci boppam nag moom la tilli gi nax ba moom mooy jël tilli yi di ko mooy jël xar yi di ko paas tilli gi kooku kon lu muy sàmmati kooku kay bàyyi woon jur gi ñu demal seen bopp moo gënoon bu dee ne moom sàmmkat bi ci boppam moom la tilli gi nax ba mu ñëw féeteeg tilli gi ñu bokk mission muy yombalal tilli gi muy mën a nga xam ne xar mu nar a daw sax moom mooy daw dàq la ba jàpp la téye la tilli gi lekk moom kon lu muy sàmmati bu dee ne sàcc si jur gi moom mi waroon a sàmm mooy taxaw ñooña nax ko ba boole ko ci seen groupe mu leen di sàccale nga xam ne moom moo leen di sàccale moo leen di wax naan leen tey béréb sàngam laay nekk ñëw leen fekk ma fa foofa moom fu wéet la bu ko defee ñooñu ñëw moom ci boppam muy jàpp di leen jàppale ñuy sàcc di yóbbu kon moom lu muy sàmmati ko kay ab sàcc la léegi looloo tax ñi nekk ci géewu xam-xam ñooñu bokkuñu nit ordinaire ñee ñooñu ay sàmm lañ yàlla da leen sàmmloo xeet ñu war a doon ñoo xam ne ñoom ñooy wuutu yonent yi kon ñu am fulla lañ war a doon nag ci seen waxtu ci seen jëflante ci seeni gëm-gëm waaye ci seen xalaatiin ñooñu nag buñ doonee nit ñu nasax yoo xam ne système yi seytaane yi muy teg ci jamono ji ngir di fabbi nit ñi ci tudd yàlla ak ci julli ñoom yooyu da leen ciy nax bañ cay dugg kon ñooña amatuñ valeur te nit ña leen di jiite buñ nasaxee loola da leen di dolli nasax ñoom kon seytaane ku ne la ci waroon a mën a nax ku ne la ci waroon a mën a dugal ba mu des ñiy jàng xam-xam te tey jii lii ku ko gis xam ne problème la ñu bari tey ci ñiy jàng xam-xam ñenn ñi sax dañuy jàng ba sori ci mais buñ agsee fii rek moom da ngay gis dañuy delluwaat ci mel ne ay gone di seetaan mat si fa tëb di yu xooka dalaka di buñ ne kubba ñëw ne nag muy wat di tilli ka daw aka def yu kenn xamul mais ñi jiite xam-xam buñ àggee ci niveau yu suufe yooyu naka la ñuy jiitee nit ñi kon nañ gën a yëgaat seen responsabilité gën a yëgaat ne xam-xam lu ñuy dund la lu ñuy jëfe la waaye loo xam ne bu ko nit ki gàddoo nag nit ki ak ñor dafa war a feeñ ci moom
ñor gu wér goo xam ne nekkul ne lu nit ñi def rek da ko war a def. mu ne wa tarkil ji daal bàyyi werante wal mira mooy laayanteeg werante rek yooyu mooy yi amul njariñ nekk fii di werante gu bari gi yii xew léegi ci jamonoy WhatsApp yi ay groupe yoo xam ne dañuy toog rek ñu bokkul ay pas-pas dajee fa ku wax ba pare jox sa morom ñuy dagge sante mujj ñuy waxante bay waxante lu ñaaw ci seeni sëriñ ak seeni mbir mujj ay saagaante yépp sax di fa am. xam nga ne loolu jaaduwul. kon ñay dund ci xam-xam ba ñu war a sori yooyu la ñuy doon nañ doon ñoo xam ne ñoom dañoo ñor duñ nangoo nekk ci ay daggesante ki werante ki yu mel noonu waaye ci xam-xam bu ñor lañ nekk. bu dee ka mat a jàngale na jël yoonu jàngale ca jàngale ma lam bëgg a régler lépp dana ko fa régler moom day jàngale. bu dee koy laajit na ko déglu di ko tontu waaye bis bu demee ba kooku dugg nag ci mbirum dàggasante na ko fa kupp moom ba mu am waxtu woowu waxtu dàggasante moom yooyu na ko génnee ci programme am bu mu ko nangul kenn. wal xawdi fi ilmil kalaam dugg it ci biir xam-xamu ilmul kalaam mooy xam-xam yooyu nga xam ne ay nit a ko yor di ci sànq jaami yàlla yi rawatina ci bunti pas-pas yi nga xam ne ñoom pas-pas dañ naan ci xel la sukkandiku yi ñu war a gëm ci yàlla yi ñu ci warta gëm ci xel lañ koy sukkandiku di indi ay régal di teg yoo xam ne boo koy topp lim lay daal di jural mooy bàyyi fi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji leer naññi di topp ay xel yi ñoo xam ne dañoo sànku yooyu moom la ñuy tuddee ilmul kalaam. loolu nit ki lu mu ci gën a xóot day jàpp ne mi ngi xóot ci xam-xam bu baree fekk ci sànkute la nekk ndax xam-xam la yu xóot yoo xam ne boo ci dugg day mel ne yaa ngi jàng nag lu cher lu fort te fekk li ngay jàng du dara fin ba fam lay yóbbu du dara lu dul gëm loola ay mbir yoo xam ne boo koy topp mën naa dim sax léeg-léeg ba dugal la ci ak kéefër. wa maa yajlubul asaam ak lépp luy indi ay bàkkaar nit ki ne ko moytu. waya suddu muy baare ani shar'i ci sharia maam lépp loo xam ne day lay baare sa digganteeg topp sharia loola jaaduwul. qaala Dahabi rahimahullah al imam Dahabi rahimahullah dafa wax ne loolu mi ngi ko wax ca siyaru a'laami nubala ne wa sahha ani Daaraqutni annahu qaal ma shay'un abghada ilayya min ilmi al-kalaam nee na wér na jóge ci Daaraqutni rahimahullah mu wax ne amul lenn lu ma gën a bañ ci xam-xamu kalaam ilmul kalaam. qultu al imam Dahabi wax ne lam yadxul ar-rajulu abadan fi ilmi al-kalaam nit ki day kii al imam Daaraqutni moomu day musta dugg mukk ci ilmul kalaam wala al jidaal wala ay werante wala xaada fi dalik xuusul ca yooyee bal kaana salafiyan moom ku toppoon yoonu salafu saalix la ci bàyyi werante yooyu ak sóobu ci ilmul kalaam mbir ma mu topp ca la ca asaar ya wax la yonente ba sallallahu alayhi wa sallam wax saxaaba yi wax ko mu gëm loola pare ca nee na noonu la meloon. mu ne wa haula ñii nag nga xam ne ñoo topp yoonu salafu saalix hum ahlu sunnati wal jamaa ñoom ñooy waa sunna ñooy mbooloo ma it al muttabi'una ña topp asaara rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ay xadiisam ak i njàngaleem ñooñu ñooy ñi ko topp wa hum ñoom day kama qaala cheikhul islam ibnu taymiya dañoo mel ni cheikhul islam ibnu taymiya wax ne wa ahlu sunna naqawatul muslimin ahlu sunna ñooy ña gën a sell ci jullit ñi. naqaawa da ngay dégg ñu ne la masalan jëmbat li ngay jëmbat nii li ngay jiwu wi wa ca gën a sell naqaawa lañ koy tudde wa ca gën a sell ndiki noonu ci jullit ñi ña nga xam ne ñoo des ca lu sell la nga xam ne moom njaxas meeg yooyu laaluñ ci la ñuy dund ak la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dund benn la bu yonent bi ñëwoon danaa leen yéen a nekk ci li ma nekkoon ñooñu ñooy ahlu sunna mu ne wa ahlu sunna naqaawatul muslimin wa hum ñoom day xayru naas ñooy gën ci nit ñi li naas ci nit ñi maanaam ñoo gën a baax ci nit ñi ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy soril nit ñi bidaa
ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy delloo nit ñi ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ginnaaw bi leen ay nit ñëwee bëgg leen a yàqal. ñooy ñi gën a yërëm nit ñi ndax ñooy ñi nga xam ne ku leen topp mucc, ku leen topp doo tàbbi ci bokkaale, doo tàbbi ci bidaa. foofu nag ñii ci xëccoog ñoom bu ñu nee ahlu sunna rek da nga gis ñu naan yéen dong laa wala déedéet dañ ko bëgg a yaatal kay ne ci ñëpp bokk. ahlu sunna wërta doon loo xam ne dañ naan personne bii la wala mbooloo mee la, waaye ab réegal dong la ak a yomb mooy ñi tënk seen bopp ci li yonente bi sallallahu alayhi wasallam dund ak saxaaba ya jeex na. loolu ndax dëppoo nañ ci ñoo ñooy ahlu sunna acco kay kon ci laa war a bokk, yow it ci nga war a bokk, keneen it ci war a bokk. kon coow li sax jurul woon muy bari, ku ci ne war naa xool boppam rek xam ba xam moom ci la wala du ci. bu dee ne nit kaa ngi topp lenn ci bidaa kooku bokku ci, parce que bidaa yooyu yonent bi nekku ci woon, saxaaba yi xamuñ ko woon. mënoo wuuteeg ñoom nag aw yoon ba pare ne yaa ngi ñoom a bokk yoon mënut a nekk, lu dul ne da ngay naxee. waaye nit ki bu dee ne li muy wax dëgg la ci moom dafa war a feeñ ci boppam. kon nit ki bu ne daa bëgg a bokk ci ahlu sunna wal jamaa bu mu doon kuy nax boppam di toppi bidaa, fu mu jaar dañ ba set wecc ci bidaa. bu ko ci dara dugal nag du maslaa du leneen, mbirum bidaa moom nit ki da ci leer ab taxawaay. maanaam nit ki yi ngay gëm bu mu doon loo xam ne ay maslaa day tax nga ciy génn, déedéet. gëm-gëm loolu lay jariñ mooy lii dama koo fas. loo fas nag boo ci bañee doon naafiq rek maanaam benn melokaan nga ci war a am. foo mën a nekk benn pas-pas bi la war a doon, benn kanam nga war a am. mooy gëm naa ne bidaa ak cànkute la, kon mënoo demaat di jàppale bidaa ci benn anam. maanaam lépp luy bidaa dañ caa war a dañ ba set ca wecc kon tar loola di dox nag pour jële ko fa ci jàngale, xamal nit ñi lan mooy bidaa. waaye boo ca noppee ne man de bidaa du ma ko jàngale, du ma jàngal nit ñi ne bon na, bu ñuy def bidaa nga dem teew di ca jàppalanteeg ñoom ba pare ne gëm ma ko, mais yaa ngi am tanaqut. maanaam yow li ngay wax ak li ngay def bokkul. yaa ayyuhallazina amanu lima taquluun maa laa taf'aluun, ndax ngeen di wax lu ngeen dul def. kabura maqtan inda allah an taqulu maa laa taf'aluun, mais sàññum yàlla rëy na ci ngeen di wax lu ngeen dul def. te yow yaa ne daa bon, bidaa daa bon ba pare doo ko bàyyi, wala ña koy def ngay jàppalante ak ñoom ci bidaa yooya, mbaa nga leen cay ndokkeel mbaa nga cay teew. pourquoi kon kay bàyyi ko dañ ca ba set ci wecc, feeñal ak sa noonoo ci bidaa yi. buñ la ciy bañ ñoo xam, buñ la ciy mere ñoo xam lu ñuy, parce que bëgg ngërëmal nit ñi nag wut ngërëmal yàlla da koo gën. nit ñi yore luñ la sa àjjana, yore luñ la sa sawara, yore luñ la sa àdduna bii sax, yore luñ la ko dépense sax, yore luñ la ko. fi mu ne dépense ku ne yaay xëy wutil ko sa bopp, boo ko wutiwul doo añ. kon kay nit ki comme que addunaam dong noonu la mel askuma àlaaxira, kon nit ki daa war a am fulla ci ay gëm-gëmam, lam gëm loolu la gëm. ko ci ànd ak moom fa lillaahil hamdu, ku ci àndut ak moom mu dem. waaye wurta bëgg ay nit gërëm ko wala bañ ko mere ba tax muy wàcc ay principe am. loolu ci ñàkk solo rek am ko ñàkk solo rek mooy def loolu. falzami as-sabil, kon nag na nga taqoog yoon wax wala tattabi'u subul. borom bi ne bu leen topp nag ñal yi, mooy yoon yi nga xam ne ñooy réerale, mooy yooni bidaa yooyu. loolu bu ngeen ko defee fa tafarraqa bikum an sabili, daf leen ni soreele yoonu yàlla wi, daf leen ni taqaleeg yoonu yàlla wi, soreel leen ko ba ngeen xam ne di ngeen di sànku. kon foofu la ñuy yem tey bu ñu ñëwaatee daal di jël ñetteel bi muy mulazamatu xashyatillahi taala. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.